wa barakaatuhu. jàmm ju bàyyeekoo ci yàlla ak yërmande ju bàyyeekoo ci yàlla ak barke bu dukkee ci yàlla yàlla na ko sotti ci suñ kaw. ñi ngi ziyaar bu baax Oustaz Arfan Faye di ko ndokkeel ci kàddu yi ndénkaan yi mu ubbee jotaay bi, muy kàddu yi am solo ndax fàttali nañu suñuy wareef ci weer wi. ñuy bàyyi xel ne nit ki bu lay wax danga koy diglu lim lay wax ndax intérêt la wala sa intérêt la. su ko defee rek yow da nga xam kàddu yi fan nga ko war a placer. te jullit bu nekk dafa war a xàmmee ki koy digal ak ki koy dugal, ndax ki lay digal dafay taxaw, ki lay dugal dafay taxaw. boo xàmmewut nag ba àndi ki lay dugal, su boobaa loola mën na indi rëccu ca fa nga jëm. kon ñu ngi koy sant bu baax te di ko ndokkeel ci kàddu yooyu nga xam ne mu ngi ko yëkkati dina ko dénk ci weer yii. ni mu ko waxee muy weer wu mot a bàyyi xel. fi mu toll boo jullee tisbaaru weeru koor day mel ni julli nga juróom-ñaar fukki yoon tisbaar 70 fois. benn waxtu bu nekk 70 waxtu lañ la koy fay. benn journée boo jaamu yàlla 70 jours lay doon. 70 jours boo ko xool dafay doon 2 mois 10 jours. day doon ñaari weer ak fukki fan. kon kay loolu wax dëgg yàlla ku ci góorgóorlu da ngay gis ne bu weer wi jeexee ko gañe nga. loolu bokk na ci point yi tax ñu ne weeru koor weeru promotion la. ma ànd bu baax ak ustaas yi ne weer wi weeru promotion la ba sax ñu bari léegi tàmm nañ baat boobu, dañ naan weeru promotion weeru promotion. ñun ñëpp ñoo yor téléphone abonné ci ay réseau, ci ñeenti réseau yi nekk ci réew mi, moo xam Orange, Tigo, Promobile ak Expresso bu mu ci doon. suñu la laasee message promotion te yow jëndoo li nga xam ne si ni moom moo nekk crédit, su boobaa doo jot sa bonus. kon yàlla laase nañu message promotion mooy indilaat nañu weeru koor. ku jëndut crédit it doo am bonus. kon promotion ba du la jëriñ. waaye promotion bi it bu ko réseau bi lancé dafay am à partir de 500 200%, à partir de 1500 600% ou 800%. léegi nag yaay xool yow fan la sa niveau tollu ak fan la sa bëgg-bëgg ci sa bonus toll. kon kem ni nga góorgóorloo rek comme noonu ngay jotee yow sa bonus. bu fekkee ci réseau bi la ñeme sa poos sa bonus bëri. bu fekkee ci yàlla la ñeme ci sa jëmm sa bonus bëri. loolu rek la, loolu képp la. bokk na it ci tiyaabay weeru koor ci ngëneelam li anna zunuba fihi tarmat. bàkkaar weeru koor day lakk bàkkaar comme ni safara di lakkee karaw. loolu tax ñu tuddee ko ramadan limaada summiya ramadan li anna zunuba fihi tarmat. bàkkaar yi dañ koy lakk. waaye weeru koor it bokk na ci ngëneelam weer la boo xam ne dafay yokk wërsëg di yokk fan. weer la woo xam ne it boo ci defee ay tiyaaba bokk na ci lu mel ni nga jox nit mu ndogu. bi ko yonent bi waxee am na saxaaba bu jóg ne ko yaa rasulallahi, nekkut ne kenn ci ñun ku nekk ci ñun am na lu mën a jox nit mu ndogu. déedéet, am na ñoo xam ne amuñ loolu. mu ne ko walaw bi suqil maa i, donte ka sax danga ko nandal ndox. awi tamrin wala tàndarma awi laban wala soow. mu ne donte ka sax nit ki danga ko jox benn guuxub soow. guuxu soow boobu noonu
nee na danañ la ci jéggal say bàkkaar defal la tiyaabo ji toll ni jim am ci journée bi mu woor. waaye yàlla du yem foofu nee na boo faatoo ci sa bàmmeel lañ lay nandelee ca dexu Kawsara dootoo mar ba keroog ngay tàbbi àjjana. kon loolu mooy kay soo ko defee da nga naan Kawsara doo mar ci bàmmeel te boo dekkee dem àjjana loolu la tekki. kon loolu bokk na ci li nga xam ne si nii weeru koor da koy def. kon imaginez ki jënd fukki tàndarma jox ko fukki nit ñu ndogu loolu boo ko defee soo amee 10 plus 1 lu mu lay jox du 11 kon journée boobu am nga tiyaabay ku wóor fukki fan ak benn. suñ ko toppee mën nañoo ubbi seeni bopp bu baax ci ana lan moo tax ñu tuddee ko weeru promotion. léegi nag ndax yii ma tudd lu muy yomb yomb ku ko defut dana am tiyaaba jooju. waaye it mbugalum ku juum ci weeru koor moo gën a métti moo gën a tàng moo gën a tar ci ku ko defut ci weeru koor. loolu it lu jar a bàyyi xel. toog nag war a liggéey ngir sa ëllëg nga doon ko sàggan ba loola lépp raw la dara wóoru ci. te bëri na actuellement ci réew mi ñoo xam ne bu ñuy màgg dootuñ mën a woor ndax yaa di maladie yoo xam ne ñu ngi ci biir société bi di la tere toujours pour nga mën a woor. loola nag soo ko teelee bàyyi xel sa xel dana dem ci yeneen bi ne na nga préparé ci bi ngay wér saa yoo wér a dee. na nga préparé ci bi ngay mën saa yoo mën a dee. na nga préparé ci bi ngay am saa yoo ñàkkee. am na koo xam ne bi mu ñàkkee ci la gën a neex ak dund la ko waral ba muy am ñëpp la daan dimbale. am na koo xam ne bi mu ñàkkee kenn yërëmu ko ndax ba muy am faale wutoon kenn. kon bi ngay am ci ngay préparé bi ngay ñàkk. da nga gis koo xam ne bi mu faloo kenn faalewu ko waaye bi mu follee ko daa soof ndax bañ ko dimbalee ba mu falu yëgatut kenn. kon kooku dafa préparé wutoon ëllëgam ndax nguur kenn di ci sax yàlla dong moom mooy sax ci nguuram gi. ñi ci des ñëpp da leen di mosal da leen di sompal. moo tax ku mu taxa tarxiis wala nga bew bu ëllëgee da nga ñàkk ñoo xam ne boo wéetee ñoo la waroon a wéttali. nga war a préparer it sa dee ci bi ngay dund. kenn du bàyyi ba dee di préparer sa bopp déedéet bi ngay dund ngay préparer sa dee. yooyu nag bokk ci nga war a préparer sa mag ci bi nga doonee ndaw. shababaka qabla haramika. sa ndaw danga koy préparer balaa ngaa doon mag ngay préparer sa ndaw. dañuy nettali ne benn waay doom ji da koo forcer ba mu màggali. bu ñu demee ba ci yoon bi ñu romb génn dëkk sabar gu xumb am fa. sabar gi noonu mu xumbee paa bi dafa jékki-jékki rek wëndeelu rek xëcc caay ji lonk loxo bi ci porte bagage bi tàllal tànk bi. doom ji naan ko papa bàyyi li ngay def da nga daanu bàyyi li ngay def mu ne ko bu ñuy bàyyiwut li ñuy def damay cëppeelu léegi. waaw ñee di tëgg daal bu ñu bàyyiwut li ñuy def léegi ma cëppeelu man sax damaa dematul màggal. loolu la ñuy wax ni ku miinam pecc mënta mu ñuy nënd ndax deretam moo ko miin moo miin caaxaan. deretam moo miin caaxaan dégg nga ñu ngi koy nettali mu nekk benn xisa bu saf xorom waa joo xam ne fu mu xëyoon rek mooy toj sabar yi donte kab jàngkat alxuraan la mu dem ba benn diggante nag sëriñ ba nekkatu fa ñu jox ko daara ji. sëriñ ba nekkatu fa ñu jox ko daara ji. benn bés rek sabar gu xumb am ci daara ji. mu xool bëgg naa fecc
mënut a fecc xelam nekk ci gaam yi mu daan téye ndax gaa yi dóor nañ galan boo xam ne mooy rabu ndëppam fekk xale bi mu doon waxal mu ngi koy jàngal benn saar bu tudd Humazati waaye moom daa baral njàng ma rek ba egsi ci fii amadin mu ma dadatin rek mu ànd ak sabar ka topp ko fii amadin mu ma datin fii amadin nekk noonu su ko defee mujj na soppi njàng ma la mu tàmm moo tax nit ki da ngay fexe ba tàmm melokaan boo xam ne bu normal la doomu aadama yaay yar sa bopp ci doon ko posé wu dal yar sa bopp ci doon ko teey ba weeru koor sax dafa bokk ci muy jàngale mooy muñ yow yaa moom kër gi yaa takk soxna si yàlla ne la ak autorisation bu ma la mën na may ci moom ba cëkk weeru koor moom sori ko loola nag yàlla bu la ko defalee kenn doxul sa diggante ak sa borom kër wala sa soxna nga xool yàlla képp ba lam tere defoo ko mu ngi lay jàngal muñ ndax muñ nga soxna si ba jant bi sox yaa joxe ravitaillement bi ci kër gi lépp frigo bi li ci nekk yaa ko def moom ko jënd ko mu lew la doo ci lekk lu saf xorom doo ci lekk lu saf suukar fekk diggu allahu akbar lu xiif wala nga mar danga koy muñ kon yaa ngi jàng muñ waaw bu la yàlla njëkkalee jàng muñ ndax yàlla daf laa ne kon nag li ma bëgg nga jàng mooy muñ waaye mbay ci sa wewu tànk ki mën a muñ alalam mën a muñ njabootam ngir yàlla ndax kooku bu génnee dana laalee fi jàmbur déedéet kon dafa am système technique boo xam ne yàlla moom lay dox ak ñun pour ñu mën a doon ay nit ñoo xam ne ñu responsable lañ loolu nag ulil albaab ñoo koy xam mooy doomu aadama yi nga xam ne dañoo am xel boo xoolee alquran danay baamu ay yoon afala yatazakkaruun afala taqiluun afala yatadabbaruun dégg nga ndax du ngeen am xel ndax du ngeen xalaat ndax du ngeen settantal nu mbir yi demee kon doomu aadama da ngay doon ko am seetlu mag ñi daawuñ am montur te daawuñ julli mooy waxtu lu leen ko mayoon settantal ak jàngat daanañ dog tànk xam tànk kan la ndax seeni dëkkandoo dañuy xàmmee ba xàmmee seen ndéggu tànk nit daan na dox di dugg seen kër dugg rek ñu ne kooku de diw la te gisaguñ ko dañoo dégg rek dox bi ni muy ñëwee ñoo xam ne kii diw la léegi nag jamono dindi na loolu yëpp bu ñu waxee ñun jàpp nañ ne si jamono dafa développé non seulement technologie mu ngi développé mais xel yi développé wuñ lu jafee dégg nag laa la wax technologie bi mu ngi développé mais xel yi développé wuñ barki démb benn waaye nee na ma système digital dafa yàq àdduna ma ne ko déedéet gis nga pénc mi ña doon saaga ba ñu dajee ñooñu rek ñooy saaga ci réseaux sociaux yi waaye ña doon yaru bañ dajee ña nga xam ne am na luñ doon rus am na luñ doon jomb def ko publier ko ci biir nit ñi ca fañ daan yendu fa ñuy gonnalee ca biir kër ga rus nañ koo publier ci seen page Facebook wala yeneen yu demee noonu duñ ko def mukk kon li woon démb rek moo des ba tey kon avancement amul am nañ ay moyens mais moyens yi xamuñ nan lañ ko war a exploiter xamuñ ko fi mu toll boo xoolee da nga naan jamono dafa naqari waaye borom xel yi saytu dëgg nee nañ jamono jii dafa neex dañ naan ne diw sangam ba muy dem Màkka at la tàggoo at am na ñoo xam sax dañuy yeewi seen soxna dox dem Màkka aller retour 5 mois 6e mois bi nga dugg Màkka noppalu feewu 6e mois bi doxaat 5 mois ñibbi si muy 1 an ngay lekk cere ji wow ak ay njërndi ba yegg dem Màkka di dundee tàndarma ji wow hôtel amul dara amul avion amul da ngay dox ba yegg Seydi Hadji Malick bokk na ci ñuy dox dem Màkka radiyallahu taala anhu léegi da ngay dem Màkka ba ñibbisi
say mbokk duñu xam ci lu nga nekk, xamul yaa ngi dund wala yaa ngi def, parce que ndegment yaa ngi ci yoon bi, agresseur yaa ngi ci yoon bi. ñu dem ba ci biir këyit am, bindukaay am, boo demee ba ab diir nga bindi leetar jox ko ñi umra ji woon te nga dajeeg ñoom ne ko yóbbul ma ko boo yégee dëkk ba. bu xew-xew amoon da nga daan war fas wala mbaam yëgle ji ko. yooyu yëpp jamono ñëw na ba ñun mu yomb ci ñun. léegi da ngay dem bay tawaaf di sinabal seen waa kër ne leen maa ngi nii ci kaaba gi. loolu am na ñu ko amutoon, am na ci suñ maam ñi buñ dekki woon ne leen nit mën naa tollu Màkka di wax ak waa Sénégal duñ ko gëm. kon jamono yomb na. léegi nag jamono moo yomb ci ñun, neex ci ñun ba ñu tegoo lu ñu attanut. dañoo tegoo lu ñu attanul. suñuy jigéen liñ daan def mu oyof ci suñuy waajur loolu yëpp nangootuñ ko, dañ ko yéen góor. moo tax góor ñu bari léegi bu ñuy màgget dañuy sëgg ndax charge yee bari te màgget ci xel lay tàmbalee, màgget ci xel lay tàmbalee. docteur xam na ne boo toogee ay fan nelawoo rek sa kanam du rajeunir ndax ñàkk nelaw bi. suñ la xool na lu la dal fekk yow ñàkk nelaw bi ak coono bi moom moo jàpp sa kanam nga mel ni meer wala ab paa. donc kon yooyu dafa nekk ay mbir yoo xam ne dafay dox ci jamono. léegi nag tegoo yooyu ñëw masalan ma joxe ci misaal pour mu leer. bu fekkee ne jamono bu njëkk suñuy waajur dañ daan dem di taxani, léegi ñun suñuy soxna xalaatu ñoo génn dem taxani. bu gaz bi jeexee yow la ñuy xaar. matt sax yaa koy jënd. da nga daan xëy fekk ñu yewu bàcc seen yërey doom, waaye léegi yaay jënd kuus. kuus bi farata la, dañ ci sax ñàkkanteeg yow lu tax kuus nangam nangam te ñu fàtte ñoo waroon di bàcc yooya seen wareef la. bëri na yu bëri su ma ko toppoon mën naa koo indi te muy ay wareef yoo xam ne léegi jigéen a ko waroon def te da koo yéen góor. yenn ci góor yi it bàyyandiku ndax man am na lu ma foogoon ne amut waaye